nit ñi dañuy xajaliku ci lu jëm ci boroxam xam yi ci ñaari wet ak ba diggu doomu benn wet bi daf leen di xas di leen saaga beneen wet bi duñuy ëppal ba leen di ruko di leen di sujjooda leen di raamal waaye nag xaaj bu diggu doom bi mu ehlu sunna wal jamaa yalna yalla boore ñu ci ñoom duñuy ëppal duñuy yeesal sahaaba yi nekkuñ woon ni bu ñu dajeeg yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam duñ koy jógal déedéet taw ñu ko defal loolu kon lan la boroxam xam yi bëgg ci ñun mbokk yi lu ñu bëgg si ñun moo ñu daal di jàng ñu jëfe ñu woote ñu muñ waaye tamit ñu défendre deruk borom xam-xam yi ñaanal leen te fuñ ko fekkeewul lii la ñu bëgg ci ñun waaye déet ñu leen di raamal wala ñu leen di sujjootal loolu mënta nekk.